أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن da nga xaw a sëgg rek waaye jotagoo àgg ci say loxo tege ci say oom gaawal dëppaat الحمد لله gaawal dëppaat taxaw jàng saar wi jàng saar wi ndax da ngay sujjootaat après wala déet doo sujjoot ndax da ngaa indi li nga fàtte woon rek su yokkoo kon jàng naa Faatiha ba àggal avant may jàng saar wi ma xaw a def nii après ma fàttali ni man ka jànguma saar wi damay ñëwaat taxaw jàngaat saar wi àggale sama julli te duma sujjoot ndax mbir mu dafa oyof dara xewul moo tax dara xewul kon duma sujjoot boobaa leer na وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا waaye nag bu fekkee li nga bàyyi ci Faatiha la bu fekkee ci Faatiha la moo tax wa in yakul matruku fi lhamdi aad wa sajada al baadiya id zalika zaat dem naa ba commencé rukkoo ba sëgg commencé rukkoo waaye rukkoo gu ma xam nga bu njëkk bi saar bi la woon ma fàttali ko ndeke de Faatiha laa jàngut jàpp ni da ngaa wàññi lu rëy sax damaa fàttali ko ne Faatiha laa jàngut nu may def rukkoo gu ma de damay gaaw dëppaat gaaw taxawaat jàngaat Faatiha ba mu àgg ma jàngaat saar yi ba mu àgg su ma paree luy sama baate baax na damaa yokk baax na salaam laay si jot baax na salaam mooy ginnaaw boo sëlmalee ndax damaa yokk lu tax ma yokk li ma yokk lan la xam ngeen ko jëf ji ma jëf li ma doon dem ak dëppaat ba yëpp ak yokk la woon ci man ndax jëf ma woon a jàng Faatiha dèjà kon jànguma Faatiha ñaari yoon damaa ñëw taxaw daal ne allahu akbar sama xel dem kabar naa kabar armal ni allahu akbar sama xel dem faneen ma jékki-jékki rek dem di rukkoo ji bu ma demee ba bëgg a rukkoo ba sëgg ma fàttali ni man ndekk jànguma Faatiha damay dellusiwaat taxawaat ni ñokket taxawaat ba taxawaat daal di jàngaat Faatiha ba mu jeex jàng saar bi ci tege même bu fekkee jàngoon naa saar yi damay jàngaat saar yi ba ci tege su ma paree kon ne sama julli su ma paree sujjóot ba'da salaam ndax damaa yokk ci julli gi kon yomb na kon borom ku yem bay sëgg nga xam ne àggagoo dañ la wax àtte boo sëggee pare nag lii àtte boo demee bay bëgg a sëgg la kon boo demee bay bëgg a sëgg ñaari mbir rek mën a nekk ma fàttew saar wala ma fàtte Faatiha bu fekkee aw saar laa fàtte damay ñëw taxaw jàngaat ko kon ne sama julli du ma sujjóot ndax yokku ma waaye bu fekkee Faatiha laa fàtte nag moom damay ñëw taxawaat ni ñokket mel ni dara xewut waaw balaa dara xew bala ma siiwal jàng sama Faatiha ba mu jeex ma jàngaatu saar àggale sama julli sama pare sujjóot ba'da salaam kon daal bu fekkee ci saar wi la dellusiwaatal jàng ko doo sujjóot bu fekkee ci Faatiha la dellusiwaatal jàng ko daal di sujjóot loolu rek moom mbir bu fekkee li ma faat damaa faat ba rukkoo ba pare kon waxoon na la avant ngay rukkoo dem naa ba commencé sëgg rek daal koy fàttali ki ñëwaat waaye bu fekkee rukkoo naa ba pare nag léegi nag kon lu may def bu fekkee rukkoo naa ba pare fàttali ni man mii kat ndekete am na lu ma defut luy àtte bu boobaa mu ni bu boobaa wa in yafutka bi rukuu'in yaa xulaam fasjud li tarki jahratin qabla salaam maa bu fekkee aw saar laa bàyyi bu fekkee maa bàyyi saar bi ba rukkoo naa kon ne sama julli bu bare sujjóot qabla salaam lu tax loolu lu tax dellusiwaatoo parce que dem nga ba rukkoo ba pare te kenn du bàyyi farata dem ci sunna ci saar aw sunna la moo tax kon loolu yaakaar naa leer na bu fekkee nag moo xam nee na ci Faatiha la wala lu dul moom waaye dañ la jàngal après ni la bu dee ci Faatiha comme Faatiha ab rukkunu la da ko jàngale ci ginnaaw après da ko jàngalewaat bu dee ci Faatiha da ngay sànni rakka ba bukkatu ci julli gi rakka bu premier la nga continuer sa julli wottee ko beneen rakka boo paree sujjóot ba'da salaam ndax juróomi rakka nga julli ba dee tisbaar la ci misaal leer na